Covid 19 ñu ngi sigudi ko bar setagut bëgg genn di xalaat ci xel la ko waxati ko dug ci mbolo di moytu kon kañ lañuy bolo buñ fi jëlé Covid 19 when Covid 19 isolate people ba umra amut ciojiñ tecc jumaay skooli ñu tecc kon de sama fi togatut sama xel dalatut degna makka tej nañ ko yoni yoon way bi moñu jaaxal Covid 19 warna adina man de Covid 19 jommal na ma